waaw dégg naa laaj bi nga laaj bu baax dangaa bëgg a laaj ne maanaam buñ la rawee benn rakk ci julli rakk bu toll daal mel ne takkusaan ni nga waxee imaam bi rawee la ci benn rakka rek nga xam ne boo jugee moom doo wax allahu akbar dangaa bëgg a laaj nag ba xam fatiha rek ngay jàng ci rakk boobee wala dangay jàng fatiha ak saar kay loolu tontu li mooy dangay jàng fatiha ak saar waaw maanaam julli moom rakk buñ la raw rek na rakk ba mel rek noonu nga koy fayee xam nga rakk bu njëkk moo ko rakk bu ñaari faw rek ci ngay jàng fatiha ak saar julli gu mën a doon moo xam suba nga xam ñaar rakka la tisbaar ñaar rakkaay njëkk yi takkusaan ñaari njëkk yi timis ñaari njëkk yi gee ñaari njëkk yi xam nga yooyu yëpp da nga cee war a jàng fatiha ak saar léegi nag bu la ci imaam bi rawee benn wala ñaar waaye yim la rawee xam nga moom rakka yu njëkk yooyu la waaw mel na bu la rawee benn rakka bu njëkk ba ci julli ga la rawee te loolu waroon nga caa jàng fatiha ak saar kon booy fay li ngay laaj faaw da ngay jàng fatiha ak saar léegi boo ñëwee bu la rawee ñetti rakka ci misaal takkusaan mu raw la ñetti rakka kon ñaari njëkk yii faaw nga jàng ci fatiha ak saar waaye bu mujj ba fatiha dong nga cay jàng ndax moom nga ci waroon a jàng loolu mooy li ma lay leeral léegi ne la kon julli moom nam la rawee rakka bu ci nekk nam war a mel rek noonu nga koy fayee waaw nga xam ne ci gàttal li ngay laaj moom bu fekkee takkusaan wala suba li ngay bëgg a wax rek bu la rawee benn rakka wala ñaar faaw rek nga jàng fatiha ak saar